seen andak seen seen youtube tax info seen rubrique urgent di yobbu fele ci gana ci accra la nga xamantene mo waxe woné carte lu yéme mudi app genre séisme mudi app téléphonique bo xamantene amna fa ci xol dekk ba waye dal la fa nek ci ay yaq yaq bari wul waye dal lu manté am mo modi ni lu jëm ci ay séisme daawis ko faral di gis ci dekk yoyu comme yi commencé di fa am nekana leneen lo xamantene ñi di espérer dina xamna di jombul den ci indi explication ci li waral mbir yu mel nonu ci fofé ci Accra.